أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ beneen yoon indiwaat leneen ci weeru koor gi te mooy azaka googu nga xam ni dañ koo sàgganee léegi fàtte ko xaw koo néewal doole ba ñu bëri ci ñun duñ ko joxe duñ ko génnee duñu ko joxe wala suñ ko génnee sax duñ ko jox ña ko yeyoo ñu neex lañu koy jox bu mu indil ñu yenn ci problème yi ci yàquk alal ñi naan sa kii naan sama alal ja dafa lakk ak kii naan dafa réer ak marché ba lakk sama nangam ja lakkaale caag yooyu yëpp ñàkk joxe azaka yi moo ko waral oto ba dafa lakk ak damaa yor oto ba dawal ba mu yàgg mu lakk ak yu ci baree bari du mën a yëpp waaye yi ci ëpp rek ñàkk joxe azaka moo koy waral looloo tax nag tey ñu indil leen farata gi nga xam ne moom la azaka doon farata waaye tamit tere gi nga xam ne moom la lislaam di tere kuy bañ a joxe azaka borom bi dafa wax ci alquran ni dee leen julli tey joxe azaka dee leen topp yàlla di topp yonentam nan la ñuy toppee yàlla mooy topp yonent bi fa yonent bi tegoon tànkam nga fexe ba teg fa sa tànk boo royee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne yaa ngi topp sa borom comme ni ko sa borom digalee looloo tax jaamu yàlla kenn rek moo yor tracé ba moom rek la ñu war a roy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jëlal ma ci alali gaañi azaka génneel ma ci alali gaañi tibb ca ab lim mu nekk azaka jooju nag moo leen di sellal moo leen di sellal ñoom mooy sellal tamit seen alal ja moo leen di laabal ñoom laabal tamit seen alal ya borom bi waxaat ci alquran ni yéen ñi nga xam ni yéen a dégg li ma wax ci azaka ni joxe leen azaka day dafa war farata la borom bi nee ni yéen ñi ko dégg nangu ko gëm ko ba pare nangoo joxe azaka jooju yéen am ngeen fay gu màgg gu rëy ci seen borom bu yàlla nag bu waxee lu rëy moom rek moo xam na mu toll kon loolu ñun ñëpp war nañ cee góorgóoru lislaam tamit juróom yi ñoo ko tabax bu ca benn manqué rek lislaam ba day manqué juróom yi tabax lislaam mooy da ngay nangu ni yàlla benn buur rek la waaye yonent bi yàllaa ko yónni boobu mooy bu ci njëkk nangul yàlla kennam gi mu nekk kenn nangu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni nangu tamit nangoo julli nangoo joxe azaka nangoo woor weeru koor nangoo tamit aj màkka soo ko mënee benn yoon rek la doon farata moom aj màkka waaye bi ñu ci yitteel mooy azaka kon juróom yi nga xam ne ñooy tabax diine lislaam bi bu diine lislaam bi doonoon ab tabax kenn yi pieds yi nga xam ne ñoo ko tabax wala sax fondement ba nga xam ne moo ko yenu la taxawal fondement ba azaka ca la bokk kon mënta ñàkk ci nit ki borom bi nag dafa tere lislaam tamit di tere nit di yore alal ba pare bañ caa joxe azaka borom bi ne gaa ñi nga xam ne dañuy denc seen alal yi seen wurus yi seen xaalis yi seen ceeb bu bëri bi seen dugub ju bëri ji mbir mbay maag lu mu mën a doon xaalis bu bëri bañ yor denc ko nanguwuñ caa joxe azaka yàlla nee na ñooñu day bëggal leen loolu leen di bëggalee mu ne wax leen ne leen bu ñëwee ci man dinañ am mbugal moo xam ne mbugal mu méttee lay doon kon kuy bañ a joxe azaka seentul ne sa alal du barke fii ci àdduna ku bañ a joxe azaka seentul ne sa alal du barkeel fii ci àdduna ndax bañ a joxe bi nga bañoon a joxe azaka waaye boo demee tamit ci sa borom tabaraka wa taala dina la mbugalaat foofa ci àllaaxira yàlla nañu ci yàlla musal ci mbugalam musal ci mboolem jullit yàlla waxaat ci alquran ba léegi ni bokkaalekat yi de dinañ leen mbugal ñooñu ñan la mu ne mooy gaañi nga xam ne duñu joxe azaka wa waylul lil mushrikin alladina la yutuna zaka kon xam naa leen net ci ay aaya rek lañ ciy tudd daal di barastiku daal di ciy tudd lenn ci ay xadis daal di ñaanalante ba beneen yoon incha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñett ñi nga xam ne ñooy njëkk a dugg safara mooy buur boo xam ne dafay jiite ba pare di jiite ci dooleem lu ko neex rek la xam doole lay jëfandikoo nee na kooku ci ñuy njëkk a dugg safara lay bokk keneen ki ci ñuy njëkk a dugg safara mooy ki nga xam ne dafa am alal ju bari te nangu caa joxe azaka kooku ci ñuy njëkk dugg safara la bokk ak ki nga xam ne amul dara dafa fekk muy rëy di wane ne moom dafa am di jaay tiitar nee na kooku tamit foog fekk xamal ne kooku tamit ci ñuy njëkk a dugg safara lañu bokk ci ñuy njëkk a dugg safara la bokk kon
mën nañoo taxaw ne foofu ci xadis boobu ñu ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñett ñi njëkk a dugg safara tuddaale ci ki bañ a joxe azaka kon soo bañee bokk ci ñi njëkk a dugg safara fexeel bay joxe azaka fexeel ba bul bokk ci gaañ nga xam ne duñu joxe azaka kon ñu ngi leen di waxaat ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh